li ñu bëgg a wax nag mooy président Macky Sall coow li am Sénégal moo ko fi indi lu tax mu andi ko fi danoo jub ay élection en 2019 fa lay départ ñu am candidat bu tudd Ousmane Sonko mu dem bokk ci élection yi am plus de 15% ñoom ñi nekk ci système bi yëpp ni xale bii buñ ko seetaanee ak score bii mu am en 2019 bu 2024 jotee te faagaagaluñu ko dina nekk 5e président bu Sénégal boobaak léegi bàyyi wàcc ñu Ousmane Sonko bu teyee ñu jiñ ko lee bu subaa ñu jiñ ko lee bu teyee ñu jiñ ko lee bu subaa ñu jiñ ko lee topp doomu jàmbur ji ci ay caaxaan ay tappalakat ay sàcckat ay wurujkat ak ay caaxaankat ñu jàpp doomu jàmbur ji di ko kawtee ba jiñ ko ay tappale yoo xam ne dem nañ ba sa biir xam ne du dëgg te teewul ñu nga téye doomu jàmbur ñu ni léegi bu ñu yem ci loolu Ousmane Sonko même bu ñu ko jàppee bu nekkee ci kaso bi dañ mën nañoo faagaagal parce que daa am doole ñu ne léegi nañ wuti pexe ba képp ku ko jege